c'est le grand Coly Faye. waaw Iba. Coly Faye tey. ça va na kii tey leer la. non gis nga. da nga ànd ak confiance. waaw confiance boo bëri rek. oui. tey sa turandoo daal moo aye. waaw moo aye tey moom. tey nan nga ko andee tey. bon indi nañ ko ànd ak xel bi daal. waaw ñaan yàlla may ñu ndam waaw waaw. bi ngeen nekk lan nga ko gën a digal. bon li ñu koy digal moom mu cons la ak moom daal na cons la moom rek. na ko cons rek waaw. nan la ñuy conseillé lamb. non nu ñuy cons la wax nañ ko. ndam rek non ndam rek. na ko cons quoi. xam la waaw na cons lamb bi rek. waaw nu ko digalee na ko cons rek. lan mooy cons lamb. cons ñëw jël suñu temps rek. œuvre ko teg suñu ataaya xaar loolu du ñëw deuxième million ñu yàq ko. mais est-ce que amateur nañ ci toog di xaar loolu deuxième. non loolu lu yàgg Pape Ndoye ku ko xam-xam ne moom day ñëw. waaw day ñëw ñu defal ko affaire dem ñibbi. kon lowal ngeen yem ak moom. lowal la ñuy yem ak moom su xefee sax lowal bi du ñor. du ñor su xefee lowal bi du ñor laa lay wax nii. non léegi beeg deuxième bi tal nañ kii ba taraxis la ñuy ñëw rek fii taraxis bi la ñuy ñëw rek naan rek après am ci ñoom quoi waaw noonu la rek. billaay non ñooñu moom nañ jàpp baax ndaxte Iba Kane démb la Coly démb la kon boog bu waxee si tey rek ñëpp dañuy kontaan. sama mbapat non mbapat nag fi ma jaar si mbapat bëri na man dem bëri naa mbapat Tëngéej bëri mbapatu ñaari tali bëri mbapatu Père Balla Gaye bëri mbapatu Max Mbegane bëri mbapatu Mbaye Samb maanaam mbapat yi mu bëri na man dem naa mujj gi toog naa ay 5 ans yi nga xam te ne daanatuma ci mbapat waaw bëri mbapat séeréer teg si arène yaa Moussa du ginnaaraay bëri naa ba tàyyi Joal bëri naa fa mbapat génn naa sa àll bëri mbapat maanaam dama ko tarbiyu waaw li ma si bëri nag Mbaye Diouf ay ñoom Ousa ay ñoom ñëpp defar naa la ay bagage waaw Ousa Sow defar naa ko bagage waaw bëri nañ daal xam nga rek bëri nañ mais am ñoom te ne mujj gi ñamatuñu moon nag xam nga ron bii du entraîné ñoom Abdou Diouf nii dañu nañ mbapat bëri nañ daan naa ko ñi ma daan bëri nañ xam nga la ñun nag loolu moo ñu mel chance suñuy mbapat promoteur dañ daan ñëw di ko sisaan ñun fa lañ génnee sëñ Modou Niang ndeysaan sëñ Modou Niang amul woon dara amul woon toj amul dara te dañuy bëri di lundi au jeudi ñoom guddi àjjuma vendredi samedi dimanche ñoom ko jour mag ba 4 heures du matin suma lamb ti nga bi na am watu bunt seen bay sac foofu toj nañ ko dama daan duggee ni ëmb seen duggee ñun toj lamb ji daan mu daan may daan muy daan ñuy daan ñu ñibbi ànd ak ndongolo Pikine di way rek voilà way yu neex barki Rasulullah non bu nekk xoolal nañ bàyyi ba daan pare rek incha allah rabbi waaw non xam nga lamb noonu la lamb da nga siy nekk nii nekk si continue mënu nekk da ngay daan di daan jékki-jékki daanu wala ngay daan di daanu mais man nag man yàlla dafa maa dimbaloon ne may daan di continuer daan ba jékki-jékki ñoo ñu daan ma nag xam nga bu la daanee après non xeeb ma ko woon nag ndax xam naa xam nga tey jii mbër gi boo ko gisee mu bëri nga xam kii lii la xam naa ko xeeb ma ko woon mais yaakaar moom tamit nag noonu lay combat bi wax dëgg yàlla. mais Eumeu Sène moo njëkk a bëre ak Balla avant ngay bëre ak moom. non Balla maa njëkk a bëre ak moom après Eumeu Sène soog a ñëw bëre ak moom. waaw. noonu la demee waaw daf ma daan mu ñëw jël revanche bi jël revanche waa Pikine quoi. waaw noonu la demee rek. waaw mu jóge fu mu dëgër après bu ñu waxee seetee mbër yi di bañ des fois bu ñu seetee mbër yi nangu. amoon noonu lañ ko jàppee woon mais fu mu nekk nii nag mbër yi war nañoo nangu nag. mais est-ce que paa bi moo yóbbaale secret. non xam nga sama ñooy xarala woon nag dafa daanu quoi mais am na lu fi des mère baa ngi fi waaw sama mag yaa ngi fi tamit waaw ñoom ñoo ñàkk papa mais man ñàkk papa man sa papa ngi fi Mourou sama papa la suñu taaw xam nga mooy loolu quoi fu mu nekk daal man non bagage yi mu ngi fi jógewu fi jën fokkul bënnul yàq bi fu nekkul néewul ne mes ne meles xale bu ndaw sa boo ñëwee ba la ñaanale yàlla nangu léppay baax ñun sëñ Mor Faasa Baaxum mooy suñu sëriñ sëñ Mor Faasa Baaxum sa daaru Baaxum mooy suñu sëriñ paa bi jàngul alxuraan jàngul dara te ku mu ne léppay baax lépp baax yëfu nit ñi baax ji la waaw équipe ñoo tudd léppay baax te nag maa ngi koy waajal fan nag sax mbaaw balaa ko bëgg a placé waaw waxtaan ak gars yëpp def équipe bu ngand waaw une retour bu baax. gaawaayu Coly Faye si làmb lan la woon le vent de Pikine. kii rek esprit sain rek la woon xam nga l' esprit sain dans une corps sain sa xel bu sellee loo digal sa yaram da koy def moo tax identifié dafay nekk ba léegi duñu màggee duñu def dara. doom ay naan ay comprimé nii pour kii non non. doon naan jël nag ay vitamines. mais pas ay anabolisants yi nga xamante ni man ba léegi ni ma meloon laa mel ba léegi. su ma jargandaloo xale ñu xam ne maa ngi dàq bëre. lan moo nekk secret. suuf si entraînement musculation doon naa ko def. ndax ba demee ba commencé nekk professionnel il faut def musculation. mais daal lu si ëppoon diini ak suuf sa. contact bu bëri nag. mënu ma fee nag ba léegi nag te maa ngi dëkk Fadiouth. loolu mooy problème bi. mais Coly loolu yéeme na de. man daal géej gi daal lu mu am daal taw si suuf si daw waaw tànk yi chargé. xam nga gars yi jàppale ay njaab. ay yéeg diin affaire ñu loolu ñu liggéey quoi. laay léeg-léeg sama xel leen la si nekk boo sama xel leen Joal Fadiouth dem Palmarin
xam nga man ñaar dëkk yooyu ñoo ma kii sama yaay Fadiouth la juddoo sama papa juddoo Palmarin Zamzam waaw kii ñoo bokk benn dëkk Fadiouth bokk benn dëkk maag moom ay cousin lañ xamatuñu woon ñu bëree mu jàpp ma lem ma sànni ma fële kii fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa suñu borom egg allahumma gor dëgg ngi nii barki alquranu karim billahi wallahi wa taala gor dëgg ngi nii waaw waaw li may tàggatoo kat yow ima il faut ñaan benn bis dem ba nga jotoo kër ga ñu jàkkaar la waxtaan lamb démb ñëw si lamb tey waaw ndax yow bul faale démb ak bul faale tey waaw loo ma si laaj la ñuy waxtaan incha allah rabbi ubbil naa la bunt yi jeex na non kontaan naa si ñoom tamit waaw ñu ñaan manteen ma am combat nag ndax ñam naa ñëw dégg seen yuux yi ma baax ko ne nii dégg ñu yuuxu loolu laa bëgg ba xam nga bëree ba bàyyi te bëriwu aaram tamit erreur la parce que maram ñëw fi bëri fu mu nekk nii nañ ma jox bébé Saloum dem na si bira seen qualifié yi day bëri fii mu jeex tàkk ba serat mu ngi si entraînement yi métti nag mu ngi si entraînement yi métti fu mu nekk nii na nga jox Tafa Gueye 2 rek loolu combat la ñoom ñaar Tafa Gueye 2 laa di ngay gis ay jargandal yu bëri billahi wala asi boobu maa ngi arbitre booba aja Iba kontaan nañ Iba naka booy jël dafa leen bagage gaan ana qualifié 2 mon frère nuyu naa la comment nuyu naa la ana mbër mi moo ngi si oto bële lu wax bokk ak moom oto lan la wala tegtal la dalay sama gars yi ñoo garaw de daf moo yor bagage yi bokkul ak mbër mi oto bi tey yàlla yéen ñu nekk ñu réussi loolu bokk ak qualifié 2 même père même mère tey no stress nga andi la mooy loolu no stress yàlla may ndam rek nuyu naa la dafa mel ni takk nga lépp ci combat bi ndeysaan amee deret dafa fort tey loo digal sa frère amee def nañu yàlla may ndam rek incha allah yàlla ñu yàlla may ndam rek yàlla pëli ki da ngay woo sax du jël Fay do moo nekk sa nuyu naa la mais grand yaa ngi may ñàngal de lan laa def non man grand lu la def man kay ñàngal wu grand lu ma la def dafa ma la dara de mosoo ma def dara rek naa la grand fii la ko sunu mbër bu waaw Coly Faye 2 waaw nga ko andee lan nga koy digal tey kan kii nii gaynde bi tur Pam Doy nañ ko déglu rek déglu rek waaw na ñëw moom la ñuy xaar nii sa benn waay bu ne wala tey yéen fekk loo wala deuxième troisième ma ne ko est-ce que amateur nañ fa toog moom mooy xale moom moo yor waaw dëgg kii xale la kii borom yoon la kii mënu ko téye Pam Doy mënu ko téye leneen la ñuy wax leneen waaw kii day dem yoonam dañuy teg lewal deuxième boobu troisième bi yàkkam du leen dara moo luñ ci yàkkamti gaz ngeen tegal këriñ xalaatuñu këriñ ban gaz soxlawuñ gaz ñu musuñu lekkee sax ci gaz këriñ rek këriñ rek waaw ko daay boobu na yàgg ñun waaw ñun caaree jàmm gën si ka mbaaw noonu la demee dafa sita bàyyi ne pim bi xam nga ko pimpe yi nii dafa sita bi ñun ragaluñu dara suñu àdduna waaw pimpe yi nii bii xam na moom bu baax a baax a baax Lamine moom boo ko laajee pim bi moom dina wax pim bi moom waaw mbokku internet yi Bakkan TV ñoo ngi taxaw Coly Faye mais Coly Faye gëj nañ léegi si lamb da laa bàyyi wala lan la non bàyyiwuma de bàyyiwuma waaw lan moo xew Coly non gars yi ñoo ñemewul rek gars yi ñoo ñemewul waaw kan moo ñeme man bàyyiwuma fi xale yi waaw xale yi privé bu ma joxe mu bëri ak ñoom waaw am na mag yi nga xam ne ñu ngi xaw a kolkolal ñu ngi bëri daan ñu joxe mu bëri ak ñoom comme ñan comme tey keroog combat passé kii Bébé Saloum waaw maa ngi fi combat la boo pour mu doxee loolu du ñu am combat bu ko daax waaw dëgg la Coly Faye combat la te sama retour dama ko war a marqué xam nga war a marqué na gaaw ñëw mais si loo nekk maa ngi nii rek yaa ngi ànd am na xale yi nii rek xam nga encadré booy nii waaw noonu la comme nii noo gisee Coly Faye 2 waaw am na suñu xel dal na bu baax di ñaan yàlla daal yàlla dafal ñu cat damay ñu ndam quoi loolu lay ñaan fu mu nekk mais samedi xanaa nañ la gis arène incha allah rabbi sam damay ñëw indi béjjën bi waaw benn béjjën bi incha allah rabbi ak lépp la ñuy indi kay incha allah noo gisee rëg-rëg Sa Thiès keroog non loolu nag moom lamb loon keroog waaw mu nekk nii mbëri yooyu yëpp ñoom ñaar dañu war a récompenser waaw ndax daf na li ñu war a def wax dëgg yàlla ñaari mbëri ñoo ne indi nañ état waaw indi nañ ay nit bëri nañ bëri bu neex xeex nañ wax dëgg yàlla kenn amul lu mu leen wax man moom wax dëgg yàlla maa fi spécial laal ñoom ñaar ñëpp lamb ji nii kas li mu doon demee ndax lamb jànk la woon vraiment il faut am ku daanu déetéen bëri nañ ko rafet na loolu wax dëgg yàlla na foo gis rëg-rëg yow foo ko gis yoonam non rëg-rëg war na mën a bëre ñëpp fu nekk nii ndax àgg na fu mu war a àgg fu nekk nii rëg-rëg war na mën a bëre ñëpp fu nekk ku ko bañ na da nga kaa ragal waaw wax dëgg yàlla Sa Thiès Sa Thiès moom war na mën a bëre ñëpp ku ko bañ da nga kaa ragal ñoom ñaar ñoom ñëpp yàqu seen yoon ana waa Bul Faale waaw Bul Faale ñëpp ngi si jàmm ana Tyson mu ngi fi ana Eumeu Sène ñëpp ngi si jàmm ana Aliou Mané Aliou Mané mu ngi si jàmm bu baax Jordan ñëpp ngi fi gañ Bul Faale
leneen la woon de. billahi wallahi si. mais li ci kanam mooy dàq incha allah. léppay baax incha allah. mais ana caare gëm sa bopp. caare gëm sa baax mi joon. waaw yow sa caare yow sa caare mu ngi fi léegi sax laa ko yóbbu léegi. waaw dama waxtaan foofu dama benn réunion dafa benn équipe rek quoi foofu noonu. noo gisee defet bàyyi ma ñoon keroog. defet bi xam nga rek mooy xam naa ñàkk concentration la quoi. waaw ndax moom jàmbaar la vraiment yaakaar moom noonu demee. mais booy xool contre action la. waaw day dem du song waa ji maanaam depuis plaqué ko loxo bi benn loxo lu ko plaqué mën na ma delloo ko. dëgg la da ngaa delloo quoi loolu laa gis. mais tey boo doon may chance xale yi kan nga doon kan nga war a may chance xale yi ma xool non xale bu prouvé daal bu ñëwee mu bëri yow. xale bu njëkk wax ne ñeme naa qualifier rek mu bëri yow. ñaamu na bu la laajoo duñ ko jël. est-ce que dina ma laaj xam nga ñoom duñ ma laaj. xam nga kii entraîneur bi. waaw xam nga ko ñeme ñu woon. waaw kon boog boobu ñëwee bëgg ma laaj dina ko ah sa waay dafa ndànk de. ndax bii mu ngi fi ba léegi. mais ñaamu na bëgg nga ko quand même. non man bañu ma kenn. te def na ay preuve wax dëgg yàlla bëri na def lu mu def. man daal booy buñ ma oo wax ma ko. bu dàqoo rek ma bëri man combat du yàqoo si man. je suis prêt pour tous les lutteurs. si tous les ils sont prêts pour moi. je suis prêt avec tous les lutteurs. waaw ça problème. le vent de Pikine a ngi nii. billahi day gën a neex teel a gën a gaaw nag mais lu tax loolu jékki-jékki rek dem lan la. mais xam ay bagage la woon mais dugaat naa si bagage yi ñëwaat naa. mais Balla Gaye xam nga ne moo la njëkk daan. waaw Balla Gaye moom njëkk daan si làmb njëkk moom champion la nag wax dëgg yàlla champion la li nga ñaanal yàlla mi ko jàmm moom tamit. nan la nekkee champion. non champion la daan na ñëpp. waaw ndax booy xool seen fay boobu noonu. waaw li ma bëgg wax si moom mooy. mbër la. xam nga man moom man lamb laay supporté. mun na bëre. su bëree mu neex. su tuutee mu neex. bu daanee day neex même bu daanu sax day neex. te loolu moom mooy mbër. mbër moom mën na fi nekk di daanoo te ne doo daanu. tolof fi mu nekkee noo ko gisee. ak lamb ànd. mbër boobu gis amoon xam nga tolof day teel. wala mu yéex rek. moom bosam nag dafa dem ba àgg ba nekk si mbir mi. muy soog a ñëw. mais bu bàyyiwul def li mu war a def. entraîné li mu war a entraîné. day am li mu amaat incha allah rek. dara mënu ko Balla quoi yow. dina ko bëgg Balla. non dama bëgg mbër bu am jom. ndax man dama amoon jom. Balla Gaye lambam du ñëw ba benn promoteur ñeme ko. du ñëw si lamb benn amateur mere ko. te loolu moom mooy mbër. te yéen mu ngi laale de. mun nañoo laale bëri nañ bëri bu neex wax dëgg yàlla mais vraiment bokk na si mbër yi may bëggee. mais bi mu lay njëkk daal loolu lan nga sentir bu wër bi. boobu xam nga rek ak gazon bi noonu waaw xam nga ma daw jël ko noonu xaw a xeex ak moom peut être paremee ko mu daw jàpp sama ngeen mu dóor mbot ma daw jéggi mbot xam nga dafa mun bëre ñaari action la ma daanee foofu noonu ñaari action la ma daanee daf ma dóor mbot moo jéggi mbot moom mu yokk ma si kaw cey yàlla moom musa laal sama ngeen bu suuf ba léegi maa ngi am defet mais sama ngeen musa laal suuf bari kenn ko musa laal suuf kon champion la man su ma xëy ni champion la champion bu mag la bi combat bu neex mais rek am na combat yi war a dàq ndax booy nañ ñëw ma jargandol ak ñoom jàng leen bëre Boy Niang Modou Lo loo ci gis. Boy Niang Modou Lo combat bu neex la. Boy Niang Modou Lo Boy Niang Ama Baldé. Ama Baldé Modou Lo. waaw combat dàq combat yi noonu. yàlla na am ak jàmm rek te jàmm kese am ci Pikine. dëgg la may ñaan Pikine nag ñu delluwaat seen xel rek. waaw te xam ne lii yëpp lamb kese la. ñun ñëpp jaar nañ ko amul lu ñu fa deful. te kenn déggatuñu ko. kon ñoom tamit dañ fay jógee te ne ñeneen ñëw rek. kon nañ ko rafetal rek. ñoom ñëpp nañ bokk ndeeg baay nekk benn ndaxte Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te man Pikine mu koy bëggee ba léegi li mu am lépp Pikine laa ko amee Pikine am naa fa 10 victoire benn défaite laa fa mos a am kon boog def naa bëri naa fa 9 ans daanu kon boog def naa li ma fa def bokk naa si monument Pikine yi kon boog Pikine yal na leen laal defal jàmm. jërëjëf waaye merci mon frère ok jërëjëf